àllarba ñeenti fan ci weeru mars 2026 jërë ngeen jëf yéen ñiy teewlu xibaar yi fii ci seen télévision DBT TV dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu koy doori ak xale yi nga xam ne si nag ñoo ñàkk seen bakkan ci bombardement yi nga xam ne si nag américain ak israélien yi daal di nañ koy amal ci immeuble bi nga xam ne si ay xale rek ñoom ñoo fa nekkoon ñu toll nag ci ñeent fukki xale am na ci ñoo xam ne si nag ay sportif lañ ba tax na nag waa fédération ba génn nañ di leen jaale seeni wayjur ñu daal di wëyal ak waa Turquie ginnaaw bi nga xamee ne si nag journal israélien bi nag daal ne génn di xamle ne président Erdogan nag dañ koo faat waaye amul benn këru taskatukaayu xibaar bu nekk ci Turquie boo xam ne si daal dina koy xamle. Israël Katz di ministre bi yore wàllum défense ba ci réewum Israël nee na bépp jiitu Iran boo xam ne si nag jekku nañ ko dinañ ko daal di faat. ñu woyal ak ginnaaw bi nga xamee ne si nag Iran tëj na Hormuz ndax nag guerre bi ñaari pétrolier rek ñoom ñoo fay jaar jamono bi donte nag toll ci juróom benn fukk ak benn ñoom ñoo fa daan jaar waaye mënatuñ fa jaar. ñu des ba tey ci xibaar yi Elizabeth Warren di ab sénatrice bu Amérique nee na nag mbir yi fi ñu ko yaakaaree nag gën naa doy waar foofee te nee na loolu nag moo tax réunion bi mu doon amal ak administration bu Donald Trump dafa daal di mujjee génn salle boobee moom nag daal dina dëggal ne administration bu Donald Trump bi nag amuñu benn plan boo xam ne si gis nañ ko ci Iran ba waral ñu daal di amal guerre beeg moom nee na nag loolu jaarul yoon ci ay message yoo xam ne si nag la ñu daal di sukkandiku ngir daal di song Iran nee na nag Donald Trump amul lenn loo xam ne si teg na ko ci seen loxo lu leer lu tax nag mu daal di amal guerre bi nee na itamit Donald Trump dafa daal di manqué ay stratégie ngir nag mu daal di dakkal guerre bi. njiitu réew bu Syrie bi di Alexander Vučić moom nag nee na bu fekkee ne guerre bi dafa daal di wéy ñoom waa Europe nag dinañ daal di dund gu metti ndax nag tëj gi nga xam ne si nag moom la ñu daal di tëj détroit d'Ormuz. ñu woyal ak ministre russe bi yore wàllum affaires étrangères ba di Sergey Lavrov moom nag woo na Israël Iran ak États-Unis ngir ñu daal di dakkal guerre bi. ñu woyal ak Donald Trump di njiitu réew bu Amérique nee na nag dossier stand nag moo waral nag guerre bi daal di am ndax nag da koy nëbbu ndax nag benn vidéo la boo xam ne si nag da ci doon sàkku benn xale bu ndaw tax na nag mu daal di amal guerre bi. ci fàttali nag parti démocrate yi ñoom nag doon nañ xamle ne waa FBI yi génne wuñ dossier yëpp ndax nag nee nañ dossier Donald Trump bi dafa waroon na bokk ci yi nga xam ne si moom la ñuy génne ba tax na nag ñu doon sàkk ñu daal di koy génne waaye républicain yi nga xam ne si ñoo ànd ak Donald Trump nag ñoom dañoo waxoon ne amul benn dossier boo xam ne téye nañ ko te bu fekkee ne dafa am bu ñu téye nañ ko daal di laaj ñi yore wàllum enquête bi. base américain Victory ba nekk nag ca Bagdad résistance islamique ba nekk ca Irak ñoom daan nañuy dëggal ne ñoom ñoo amal songu ga foofee. ñu dem ci njiitu réew bu Azerbaïdjan di Ilham Aliyev moom nag nee na tey jii ci suba nag demoon na ca ambassade bu Iran ba nekk foofee ngir daal di koy jàlle seen ki nga xam ne si nag mooy Ayatollah Ali Khamenei. xibaar yi dañ koy daal di jeexale ak journal New York Times nee na drone satellite yi nga xam ne si nag Iran yàq na système de communication woom yi lu toll nag ci juróom-ñaari installation militaire américain ca Moyen-Orient bi mu am nag ginnaaw bi nga xamee ne si nag iranien yi ñoom dañoo daal di jaarale foofee ay frappe aérien. kon mbokk yi fii la ñuy daal di ndar képpee xibaar yi di leen jaajëfal di leen jox dig daje ci kanam.